café al mortar mbokki mo leni indil poudre café di nature café 100% wala aromatisé day am jar am chrome polé amit gold day am poudre vanille ak cannelle tolo ci quantité bu 500 grammes li lepp ñu fi lim disponible na ci boutelu 1 litre ñogi dakar ñogi touba wote len gaw ci 77 135 22 22 café al mortar mo leni souhaiter un bon ramadan. Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal ci njitalu docteur Seydou Sow a domi canel bangok di ko xaren lol ci walu consultation ak traitement jëm ci ay jangoro yu bari tay ma limal len ko da fay fajj ndayu jangoro yi manam city malako wax yow mi ndoxum city japp ba yak sa yaram diko xassan yaram bi xub leg leg mu am ay picc bay genné ndox bo woké mu nacc bo lété sa yaram di tang fo tollu docteur Seydou Sow daf koy fajj da fay fajj hémorroïde interne wala externe manam bu neub bi wala bu balon mao daf koy fajj febaru hepatite da fay fajj jigen bu taxaw manam jigen bu tawa am dom di fajj itam regle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir buy metti jigen ñi yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safara day fajj gor gu tele gor gu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu canel bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu fajj jange fi ci bir rew mi waye itam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal égal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëgge jokko ak docteur Seydou Sow da ngeen ni wote ci 77 882 5125 wala ñu ci 77 793 6304 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419. Depuis mu ñew ci kër gi ba tay wax deug yalla amul dara lo xamanteni ni mën na ma déranger ndax japp na né lepp lo xamné def namako mën na né sax duma metti ndax sa jëm ji waye dama sétlu depuis sama yaay mu ñew fi ba tay may ko jamm heure bu rombé mu koy jéma sanni baat wala mu wax ko wax bo xamné daf koy nakari té sama yaay kat kilifa la nak té amna lo xamné man mi di doom suma ko ko waxul defuma ko mom wor ko sék ak mom motax comme yaay suñu kilifa nak mané na la ko wax rek bu féké dina ko mëna moytu nga wax ak mom rek ñun ñëpp ñi nekk ci jamm tay ndé sama yim ban jaxna ndal sax jour rek lamuy def rek bu yagu rek ñing ci tok di waxtaan tay mu andi waat fi wa xam nga sa yaay mom suñu yaay la da yakana lu ko naqari rek dañu wara naqari xamna la ko kérok mané la gan mom xawna yombu mu ñol tuti donte ka ne sax parfois ñu def yo xamne mom danaka dañ ci xawu ëppal mais gis nga rek mbiru mbokk mom da doy war ta lo ci wax lu mu ndaw ndaw rek yakana liñ la cey wax do ko atane yow deeng li la wa dekk ba wax liñ nga dan wax ak yu yeb ya te sa borom kër kenn mënu tu cey jot kenn gisatuko da yoy yep da na xadara amu ci yow gis nga lu fa xew da naka mën na wax ne parfois sax duma yegg way lepp yow ya koy def te ñoom xamuñu li ngay def lepp a chaque fois rek lu ñaaw lañ ci xalaat mais dina ci waxtaan ak mom bu baaxa baaxa baax loolu mom amul ben problème lu après dinañ waxtaan sax mais xam nga tay dama la bind loon ben way bu neex lan wala dama jek jek rek tok di bind na xam nga bëggel gi da mu di ci man lan c'est que xalaat mu mu di sori ba suma toge di la xalaat rek damay may inspiration mo taxon ma tok ba ci yag ma jek jek rek dal di xalaat ben way bu neex mané dama ni ci sama khalima ngir way ci yow way wudul lañ ba abadan
sama xel meeni fakh ak sama xol jubal ci yow ne ñap te dula bayyi da naka soxna ci doy nga ma mbirté baraw ci man banex doy nga ma shaytané baraw ci man ciofel xar kanam bu dal te jekk lol dara yu beut ba melni wer sourire bu neex ba jegi leer ci xale bi de am fi mass talal nga sama ndox beut ngir sa tar leral nga sama peur beut ngir sa dal ay xale bi fu ma jeme su do ne suma yoxo adina bi yep degma kon ma taxaw ci montagne di yoxo tan la bébé je t'aime duma le soir waye sama xol mo le soir suñu ibi won sama xol sa tour ngay deg mu diko kagn ak diko way rosé nga sama reni xol ak bëggel bu fess del xol bi nat ba mu jumel ne gërëb ya ci aljana satar wuté wul ci man ak darul hurul hayniya salaire melni wër wi tak be gene ay fer ñent bu adina amone aljana mo bat na sama xol mi ngi koy dund bu banex doon jëm fess na del ci sama yaram bébé adina li fi dess mën mu lesé won sama bëggel na xaju fi aljana na doon suñu kër ngir ma xalamal la fa ay wayu mbëggel yu sax ci xol mënatuma yek febar ak metti xol ndax yow suma la xalaté sama naqar day muju doon banex ci man suma febaré jël wo docteur ben garab moy likoy fajj te moy sa tour bu taru bi sama beut dafa mouru ci gis tar bu ko yem ndax sa tar doyna ko mbeugel bu muju fess baraw mbeugelu saroxan ci kadjol bebbi joyna ba meunatuma ngir mbeugel xalaat na ba sonu ngir fess gu sama xol fess ci geejju mbeugel dina tejj sama way wi ci tejj gu and ak mbekté ngir way wi nga xamné yag na nek sama xol sa kaddu rek la bëgg deg te su doyul mo doli bu jaré mo dox ba end jakkador ñom di wax sama mbeugel ci yow da na la bébé ci téw oh la la di dama tok rek xalaat ko rek mune xaaral mu bindal la wa bibi yow li nga wax ni yeb bëggé nga mo non mais xam nga mbeugel bo xamné dafa dëgg ci yow nek ci yow day dem ba dalay ibil ay buntu dafa tok rek sama xel nek ci yow parole yi ak ci man direct motax lolu bi mu nekké sa xel man tamit xam nga lu nek sama xel li nga gëna bëgg dalay togol suba su mom dañuy déllu ndar ci bu jeun bu saf sap la lay togal ngay wax jeun bi makoy nap bu faté sauce bi moy yoy de xamna ko jagala moga